li may wax Macky Sall mi moom li may wax Macky Sall mi moom gën a xam dafa am lu ñuy wax ab biddiw Jupiter mooy biddiw bi yaatal day bari mi ngi dugg nii cat li dugg nii cat li dugg mi ngi bëri setu Jupiter mi ngi foofu boo xoolee Macky Sall mi Sagittaire xam nga ñi nekk Sagittaire seen biddiw Jupiter lay biddiw Jupiter mooy seen biddiw Jupiter boo xoolee c'est très rare ngay gis nit ku nekk Jupiter dañuy ngan voilà dañu am yaram mag dañuy mat daal dañuy mat ba pare dañuy am wërsëg ba pare dañuy am maanaam dañuy xam na ko parce que Sall xam na laa xamee xam na xam nga fan laa xamee xam na ñaari at dama ko xool ci ñaari at ba ñett boo xoolee ku mu neex li may wax ku mu neex jëlal machine bi jëlal machine nga xool nga dem tapé nga xool le 12 nga xool le 11 12e mois le 11 décembre 61 woon lan la Sagittaire Sagittaire la biddiw moom xam na ko parce que Sagittaire moom xam na ko parce que Sagittaire genn wàllu doomu aadama mooy nit geneen wàllu doomu aadama boo xoolee boo xoolee bi mu doon lido cadre gi leen tiim boo xoolee ñaari ay biram nag toujours ay biram moom xam na ko kon soo xoolee biddiw boobu Sagittaire nit ki dañ ne dafay tax nit ki dañ ne même bu dul Macky Sall ku mën a doon Macky Sall ku mën a doon ko day am daraja day am da koy yomb wërsëg da koy yomb nekk nit kuy bàyyi mais du nekk nit day bàyyi day dëgër day dëgër ba pare du am yëg-yëg ba pare du ay yërmandeeg parce que seen genn wàll fas liñ man mooy ñoom mën nañoo def lu metti liggéey heure wàcc xëy suba dégg duñ wàcc fexeel leen dafay jafe maanaam da koy war a jàpp loolu dafay am loolu dañ ne tamit maanaam day nekk nit koo xam ne su la soxlaalee jaamu la ba am waaye bu ci paree daamaa wor duñu am kóllëre ñoom amuñu noonu lay demee dañuy gëm spirituel maanaam dañuy gëm diine ji ba mu ëpp tariixa wala ñu gëm tariixa ay maanaam di rendi lu bari il faut ñu am benn il faut ñu am dañuy bëgg tamit ay yaraat boo xoolee Balla Gaye boo xoolee buy bëree day yàkkamti loolu dégg duñ ko patience dañuy yàkkamti ba pare yaraate jubbanti boo xoolee yu bari boo leen xoolee mooy mën nañ laa tëj ba ñu ànd ak seen jabar dem ko faale hôtel reer loolu ba ngeen il faut loolu boo amul yooyu da lay travailler magistrat yu bari foofu loolu lañ koy biddiw boobu la ñuy daje te Macky Sall gis naa ko boo xoolee chiffre 22 boo xoolee chiffre 22 la boo fekkee da nga ko bëgg a calculer da ngay def le 11 la jur da ngay def chiffre boo def rek pilisal xool da ngay def muy 11 pilis 1 muy 11 pilis nga def 2 muy pilis 2 muy décembre muy décembre nga def 1 pilis 9 nga def 1 pilis 9 1900 muy 1900 nga def 6 pilis 1 boo ko boolee lépp 22 la lay jox moo tax Macky Sall le deuxième mois 2022 ci la demoon stade Ablaye Wade bi di ko inauguré comprendre loolu moom xam na loolu moom muy def ay actes yoo xam ne damay xam ne Sagittaire bi lay xool maanaam Sagittaire bi lay xool pour di teg même coupe du monde coupe d'Afrique non yooyu sax dafay gudd mais gis nga loolu dafay am léegi nag Sagittaire mii kum neex demal ci internet bi nga xool maanaam dafa dugg këru bélier mooy li nuro kuy mooy xam ne mbëkk lay def Sagittaire du fay dafa rëy mais du fay boo xoolee demal xool 2011 bi ñoom Moubarak tremblement de terre Sapon ba xeexu Syrie yëpp Kadhafi ñëpp lii moo leen daaneel 2011 la biddiw boobu 2011 la biddiw bi dugg na depuis le 20 décembre le 20 décembre mi ngi fa ba le 21 février dugg nag lay doog a dugg ba toog dina fa nekk ba 19 mai voilà loolu moom du gagnant du gagnant bu fi newoon wala keneen ku fi ñëw tuma amoon na fi ñu lakk mën nañoo dalal ma ngay dem ay lam koy war a wecc ci chiffre dafa bari bi ci des mooy gis naa ku mel ne Pape Malick Ndour ministre des jeunesse xam nga moom Sénégal
24 waaw loolu nag coow li fi mu toll nii bari na maa ngay dégg sax ñu naan maa ngay dégg sax ñu naan defoon am na lu ci defoon am na lu ci dagg dindi France 24 loolu février 2019 non non 21 ma xool 21 waaw côté boobu la 21 mai defe naa 2019 dama ko gëj a xool dama ko gëj a duggoon moom soo xoolee bidiw boobu soo xoolee bidiw boobu mooy tax nit di yar mooy yar muy fay yar ñi ko am sax ay yaraate moo leen neex ay yaraate moo leen neex te dañuy dal buñ mën a def dara buñ mën a def dara boobu bi mu duggee dimit boobu bi mu duggee dimit sapitaire bi lay xool maanaam sapitaire bi lay xool pour di teg même coupe du monde coupe d'Afrique non yooyu sax dafay gudd mais gis nga loolu dafay am léegi nag sapitaire mii kum neex demal ci internet bi nga xool maanaam dafa dugg këru bélier mooy li nuroo kuy mooy xam ne mbëkk lay def nga xam ne mbëkk lay def sapitaire nag dafa rëy mais du fayu boo xoolee demal xool 2011 bi ñoom Moubarak tremblement de terre à Sapon ba xeexu Syrie yëpp Kadhafi ñëpp lii moo leen daaneel ñëpp lii moo leen daaneel 2011 la biddiw boobu 2011 la biddiw bi dugg na depuis le 20 décembre le 20 décembre mi ngi fa ba le 21 février dugg nag lay doog a dugg ba toog dina fa nekk ba 19 dina fa nekk ba 19 mai 19 mai gis nga buxuma Sénégal de buxuma Sénégal yi mais nit boo xoolee sa assemblée maa ngi jaale Ndoye moom sama xarit moom sama xarit woon Ndoye bu nekkoon sàpp moom sama xarit nekkoon sàpp feebaree sax yàlla dogal na seet dafa wàññi ko léegi mais këru privilégié yooyu am yu privilégié yooyu palais ay ensemble yooyu maanaam yow boo yoree sipiteer sax te bokkul sipiteer maanaam da nga koy téye bu baax ci jamono rawatina nag nga nekk sagittaire ba pare sa biddiw sipiteer jàkkaarloog bélier mu war ko bëgg gis nga Macky Sall fii nii nii may wax wallaahi li ma lay wax nii li ma lay wax nag ku mu neex jëlal machine boo ko jàngee toppal li ma lay wax nii nga xool ko gis nga bu xeexee guddi yi lu commencé 21 février non 21 février bu fi xeexee wala mu am benn affrontement billaahi dañ ko jàpp moom dañ koy gañ ban nañ koo gañe ba jàpp parce que Sadio bélier moo koy mbëkk day mbëkk du fay nekk du fay da koy gañe maanaam nguur gi day def léegi gis nga man dama la wax gis nga am na lu ñuy wax Saturne biddiw la Saturne boo ko amee ci 2 boo ko amee ci 3 wala ci 4 da lay dominer mooy nga gis doomu géwël xumb wala doomu ku xumb yaru du ñemee siggi yaru du ñemee siggi gis nga Saturne 21 février 2019 non 21 ma xool 21 waaw côté boobu la 21 mai defe naa 2019 dama ko gëj a xool dama ko gëj a duggoon moom soo xoolee biddiw boobu mooy li tax nit di yar mooy yar muy fay yar ñi ko am sax ay yaraate moo leen neex mën a def dara duñ mën a def dara boobu bi mu duggee dimine àdduna bi comme nii nga xam ne moo doon dugg nga xam ne moo doon àdduna bi yëpp dem defi ñëpp tëju ne teg ñëpp tëju ne teg ci yaraate lañ nekk heure bi ngeen tëdd gis nga bi mu jàllee fi mu ne nii Covid tey la gën a sonal Covid tey la gën a sonal woote couvre-feu kenn du ko àdduna yàlla daf ko bind fépp suuf boo ko xooloon ci planète bi fépp suuf ci kanamu yàlla àdduna ci kanamu yàlla ñun dañoo yaakaar ne yàlla day ñëw ci àdduna bi naan ay gis nga àdduna yàlla pare na
ndaw waaw biddiw bu ndaw déterminé doomu aadama yi nga xam ne loolu bismillah nit ku nekk mënoo mooy sa nit ku nekk mënoo mooy sa biddiw Cheikh Bara macha Allah di nga jàngatee tey biddiw yi am na solo kon dafa mel ni bélier li nga xam ne moom la ñuy wax